أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Al Azhar Touba maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di leen balu àq di leen balu àq di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Touba mbokk yi Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia tey nag ñu fan ci boppam lañ ca mën a wax lépp ci loo xam ne nii moom la ñu suñu diine digal ak i loram ak i njariñam ak yu baree bari yu ci aju ñu fas yéene ko ànd ak ki nga xam ne nag xaj na kenn duutu ko présenté ci Al Azhar Touba mu di Serigne Mourtala Kébé kon damay bàyyi kàddu gi Serigne Mourtala Kébé mu nuyoo ñu doog a ñëw ci laaj yi nga xam ne nag tànnoon nañ ko incha allah fas yéene ko waxtaane ci li nga xam ne nii daanaka mën naa ne ñu néew ñoo ci mucc ci di ko jëfandikoo te loolu nag nit ki lu muy jëfandikoo lu ne war naa xam la ca yàlla àtte ba xam la cay lore xam la cay jariñ incha allah kon Serigne Mourtala ci turu Al Azhar Touba ñu ngi lay nuyu. bismillah bismillah inna waliyallah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sëñ Lamine ñu ngi lay delloo nuyoo tey bëgg ci seq ak yow jataay bi te di ko rafetlu tey ñaan luñ fi wax rek mu doon luy jëriñe. sëñ Mourtala li ñu lay njëkk a laaj rek ndax mbir mu nekk rek mu ñuy jëfandikoo laaj nañ ñu xam loola mooy lan ndax nit mën na koy def te du xam lu mu jëmmi réseaux sociaux ci boppam boo ñu ko doon wax mooy lan. maanaam bu ñu bëggee leeral réseaux sociaux dañuy njëkk leeral ci ne ñun ñu ngi koy wax ci gannaaw bi nga xamee ne def nañ ci ay gëstu foofee ñu nekkoon ca tugalit lii lañ doon jàng ngir xam nañ ne comme daara ji boo fi nekkee li la amal njariñ lépp ci àdduna ci wàllu diine jàng ko kon daanaka sa âge wala say at dana weesu ci ngay jàng yeneen métier diggante ba ñu fa nekk nag ñoo xam ne jàng du weesu ñun loolu sàkk nañ fa ci xam-xam lu bari ci wàllu informatique ba xam ko du woon sax la ñu taxoon di waaye dañoo gis ne waxtu moom kenn du ko neenal lu ci bari ci waxtu yi ñu xam ko fa xame nañ ci nag lu baree bari man daal li ma ci xam mooy daanaka dund gi nga xam ne moom la nit ñi dund lañ jël di ko jokkale léegi ci lu dul seen teewaay maanaam réseaux sociaux yi mooy dundu mbooloo mi dundu ijtimaax ya léegi nag ñu wut ay jumtukaay yu xare la yoo xam ne day jàppandal nekkin woowu fentoon nañ fi téléphone fent rajo fent satellite télévision satellitaire bari na yu baree bari yoo xam ne nii waaye yooyu day mel ni ay société ak ay individu yu mu amaloon njariñ rek ñoo ko doon njariñoo réseaux sociaux nag dafa dem ba nga xam ne léegi daal lëkkale ku ne la nga nekk ak ñeneen ba tax nag ku ne mën na koo jariñoo maanaam ñu koy jariñoo nag ci jumtukaay yi nga xam ne moo fi nekkoon muy diggante téléphone ak ordinateur loolu nag doon lu bees loo xam ne daa noppal nit ñi loor waaye bari na yu baree bari yu muy lore ñu ngi aju ci nag ci nit ki ni ñu koy jariñoo waaye daal bu ñu la mënee tënkal laaj bi nga laaj ne lan mooy réseaux sociaux mooy luy jàppandal nit ñi seenu nekk te nit ñi dañ daan toog ci ay xadara maanaam toog ci ay jataay wala di seq ay xew wala ñuy bokk ay jataay yoo xam ne nii seeni njariñ da caa nekk yooyu yëpp daanaka boo ko seetloo moom la fent gu bees gii jàppandal bari na nag ay jumtukaay yu bari yoo xam ne nii ñu ngi ciy jongante waaw maanaam boo jëlee Facebook ci yi gën a siiw la léegi ak WhatsApp ak ay ñoom Snapchat yooyu yëpp waaye kenn ku ne ak bala ci amal njariñ am na ñoo xam ne dañ ciy liggéey am na ci ñoo xam ne dañ ci daanaka li ñu naan divertir daal mooy di ci jëfandikoo wàllu feexal sa xol moo bëggee jàll nag ci njariñ yi ak lor yi maa ngi xam le ne maanaam lépp loo xam ne nii mën nga koo def ci kanami nit ci kanamu mbooloo am nga possibilité def ko ñeneen di ko gis ci réseaux sociaux yi
lenn daal moo ciy bees mooy dafa am kiiraay gu ci nekk goo xam ne day tax ba kersa ga ak la nga daawut sañ nga mën koo sañ ndax doo yëg ay bët yu lay xool bët ak li ci yàlla def lépp doo gis ku jàkkal ñu ko def moo tax daanaka am na ci ñoo xam ne lu ne dañ ko ciy sañ noonu it la mën a jariñ lu baree bari boo demee fii nii xutbay ajjuma yeeg bari na lu ñu daan def loo xam ne bu tekkoon fuqahaa yi ñëwaat nañ tey jii danañ ko gën a yeesal fi ne nii dama lay wax tuuti rek ajjuma jullik ajjuma daanaka boo ko seetloo léeg-léeg am na ci jumaa yoo xam ne fa sàppe si yem bu dutoon réseau maanaam bu dutoon lu ñu leen lëkkale duñ ci mën a jot ci imaam ji maanaam dañuy lëkkale ay fil ba ñu mën ko dégg daanaka yiit noonu lañ ko mën a jariñoo mënees na ci jëf njëriñ yu baree bari waaye nag mënees naa jur ay loolu yu baree bari loolu daal laa ci xam naa ne ci tàmbali mu mel ne tuddal nga ñu ci yu am solo yoo xam ne nii day mel ne la nit ñi daan def muy sori léegi jàpp ndale leen ko ba muy jege léegi nga xam ne nit bu daan waru fas di tàgge ji léegi fi mu toog la koy defee bu ñu daan woote ji ndaje ku nekk da ngay toog rek woote ñëpp ñëw wala sax nga gis yoo xam ne nii mën ngaa toog fee mu toog fee ngeen di waxante yooyu yëpp ak jàpp ndal na nga wax ci moo am solo lool léegi loo gis nag am na ay lor ak i njariñ junj nga ko léegi est-ce que mën nga ñoo limal lenn ci ay loram. loram ñàkk xam ni nga koy mën a jëfandikoo ak teggin yi mu laaj boo seetloo ci nax ju dañ lay jàngal tegginu wax ci mbooloo tegginu nuyu ki toog ki taxaw mooy nuyu ki toog yooyu yëpp ba ko mag ngi daan jàngale maanaam dañoo bëggoon a fàtt bunt yëpp ba nga xam ne nit ki bu jógee ci daara ji jógee ci téere yi day daal di mat sëkk ci wàllu tegginam ak yooyu yii dafee beesaat nag ci diggante bi laaj na moom ñu am ay tegginam yu bari ak yoo xam ne ni maanaam bokk na ci ay loram rek yow lépp loo ci gis nga séddalewaat ko maanaam tey jii boo gisee lu ñaaw sax loo xam ne da nga ko jàpp ne ñaaw na nga di ko tasaat loolu moom mooy li ci gën a ñaaw maanaam mbir nga xool ko ba mu ñaaw nga di ko séddale loolu moom mooy da ngay bokk ci bàkkaaru ko tas lu ñaaw waaye bokk bi nga xam ne moom la ëpp lu nit ñi def nag mooy di ñaawlu dara nekk xamul ne da nga koy tas tey ji mën nga ne xool leen fleur bi ni mu bone ba nga koy wax xool leen ko da nga mel ni yow li nga yéene mooy nit ñi xool ne bon na fekk yow am na ci koo xam ne ni ah sa clic boobu maanaam bés googu nga bés xool leen ko danañ ko ci wan te mënoon na ko bañ a xam kon gëm naa ne lépp loo gis mu bon la boo ko mënee nëbb bañ ne xool leen ko moo gën ak nu mën a mel jërul di wane lu baax la laa gis ne moo jar di wane waaye xool leen lu bon ni mu bone jëru cee wax ndax da koy gën a tas bokk na ci it nga sóoraale say cër ba nga xam ne lépp loo ci sopp mooy aimé ko wala lépp loo ci séddale nga sóoraale ne day des ba àdduna tukki daanaka ndax boo ko xasee séddale boo ko xasee aimé maanaam boo ko xasee sopp wan ko nit ñëpp dinañ xëy ne kii kat tey lii mooy li nga xam ne aimé na ko tey bëgg na ko boobaa nag dana wane sa saxsiya dana wane yow yaay kan maanaam nit ñi la defoon ay royukaay ak yooyu sax dana jeexital ci ñoom kon ngay sàmm sa comportement ba nga xam ne lépp loo xam ne gis nga ne yow lii jar naa wane nga doog ko wane lépp lu jar aimé it xëy na maanaam bëgg ki maanaam li ñu naan xëy na fi dégguñ ko ci wolof aimé lañ ko mën a waxee nga seetaan ko bu baax maanaam daanaka ni raqib ak atit di mel ci yow noonu la nit ñi mel ci yow lépp loo laal nit ñaa ngi koy gis loolu nag ñëpp léegi xam nañ ko daanaka waaye bu njëkk nit ñi xam wuñ ko woon noonu li ci ëpp it xam nañ ko ne loo laal rek moo nañ ko ne te laal gi nga koy laal it bul fàtte ne ki ko moom réseau bi muy comme ci ma doon ci ñoom mi ngi jàng ci yow li la ñor ak li la ñorut ci yow lay amee publicité bul yaakaar ne dafa nekk gratuite ci clic yi ñuy clic maanaam aimé googu ñuy aimé ak ñëw ci la ñuy xamee suñuy muyolaat maanaam yi ñu neex ak yi ñu naqari yooyu day feeñ ci sa lépp bañ na ko ba léegi sax sécurité am na ci réew yoo xam ne booy ñaan visa sax dañuy xool li nga aimé dañuy laaj sa mot de passe pour xam lan mooy say muyolaat loolu lépp dafa jar di ko sóoraale waaye di seet ñi nga ci àndal ngir nit ku mën a dina ñëw xam naa sëñ Lamine Touré rek kon kee ab xaritam la kon damay xaritam kon yow it dama ko daal di nangu kon yow it ngay sóoraale loolu xam ne yow ki ngay àndal day jeexital ñeneen surtout boo dee nit ku ñuy roy waaye nag li ci gën a yées nag mooy li ma waxoon léegi mooy la nga seq ak aw nit wala nga seq ko mbokk wala lu mu mën a doon nga jëm di ko ci jébaane moo gën a foor am pénc ndax am na ci loo xam ne sëñ Lamine ci péncum dëkk la daan yem
waaye lii àdduna bépp nga koy yëgal su ko defee ki fi nekkut ni mu koy dundee ak ni muy def ci moom boo seetloo waa bitim réew sax ñoom ñoo gën a sonn ci Sénégal li fi xew ndax ñoom nekkuñ fi ni ñuy gisee mbir yi dañ ko yóbbu foo xam ne àggu fa li ko waral it waaye fii ñooy def it ñoom it lu leen xuri rek ñu dugal ko ci réseau yi noonu loolu gis naa ne ay lor yu baree bari lay jural nit ñi maanaam daal bu ñu mënoon di ko gën a dugal la cay ëpp njariñ ngir muy jariñ ñeneen bokk na ci ñu xoolaal it waxtu wi muy jël ci yow ndax waxtu dafa for lool te daanaka rek tontu ay nit ak di leen bindal rek dina jël lu baree bari ci xarit kon nga wutal ko waxtu boo xam ne daanaka nag doo ko weesu ndax dana la tey jàng wala mu tee laa liggéey mbaa mu tee laa jaamu yàlla léeg-léeg loolu lu am solo di ko bàyyi xel la ñi ko fent ñoom daanaka ñi ci ëpp ay loolu lañ koy doyee maanaam lor yi it bokk na ci ñàkk koo xam niñ koy jëfandikoo ci wàllu maanaam déranger nit ñi maanaam toog ak nit boo ko mënee day nga toog ak nit di wax ak ku fi nekkut defe naa loolu teggin li gënoon mooy nga wax ak ki fi nekk lu ci ëpp nag da ngay toog nit ñi kaayin bàyyin daal loolu lor la daanaka yoo xam ne ni rawatina nag ci kër yi da ngay am sa soxna ku ne toog tiim ab kii am loolu defe naa ne ñëpp a koy dund ndax waaye nag buñ ko mënee wax it ñëpp di ko bàyyi xel rek waaye nag li ci gën a am mooy ngay jël loo xam ne ni yow lu la dagan loo xam ne ni yaa ngi dëkk ak moom lu ne lu mel ni say soxnaak yu mel noonu nga di ci dugal yenn yoo xam ne nii mën na laa rëcc ba dugg fu mu war a dugg kon la gën mooy nga bañ ko ci bañ a dugal ndax sëñ Lamine ñu bari xamuñ ne téléphone ak li ñuy wax disque dur lépp luy mémoire boo ci dugalee te du faroo ko ni nga ko war a fare doonoo faroo ko ni nga ko war a fare mën naa jur bis boo yaakaar ne effacé ko ba joxe ko wala nga téléphone ba réer la nit mën naa récupérer données bu fekkee mën na ko am na programme yi logiciel yi mu laaj lu yomb la nag loo xam ñu bari xam ne kon wattandiku di ci dugal lu wër te dugg bokk na ci li gën a am lu surtout nag surtout ay bi awra bañ na ko ba am na teggin yu ñu lay wax nooy ànde sa soxna si nga moom boo dee jàng kon waxuma la nag yenn yi nga jël ko di ko photo ba di ko ci dugal bari na ci ñoo xam ne ni ñi ngi siiwal ak def yoo xam ne ci site yi leen yi téléphone yu ñu for la ak yu ñu sàcc wala yu ñu jël fenn lañ ko jëlee kon fexe ba yenn yi nga xam ne bëggoo ñu di ko ci gis nga bañ ko ci dugal waaye yi ci wërta duggit nga bañ ko dugal ci téléphone bi sax far ndax yenn yi koo dëkkal daanaka bu dee ñii def yenn yi la di gëm ne daanaka dañuy ngoro gëm nañ ne daanaka liñ nekk dagan na léegi ñu fas mel noonu ñu wattandiku yooyu ndax li la dagan sax waru koo def waxuma laa nag kon li la dagan ko waaye erreur yu bari foofu lay jógee di ci dugal yoo xam ne nii beneen bi ci toppit mooy lu mel ni nga sóoraale maanaam bañ cee luññutu lu ñu warta luññu ko maanaam lu mel ni ñi ci xarale lool di ci luññutu ñeneen mooy di enregistré keneen kuy wax yooyu yëpp boo ko doon fi ne bu naaw ju fekkoon ne mag ñi doon nañ jàngalewaat léegi mën naa dañ ko jàngal luññutu loo xam ne bëggu ko la ko def wala ngay espionné maanaam jël ay logiciel def ko ci keneen lu mu wax nga dégg ko yooyu yëpp ay lor la yoo xam ne mën naa am ci téléphone képp ku nag ku bañ yooyu dal la ñaare da ngay correct fexe ba li ngay jëfandikoo boo toogoon ak nit moom ngay jëfandikoo waaw am na daal xusoosé am na li ñuy wax privacy maanaam ak jagleel ak wurma yi bopp joo xam ne wanag woo xam ne da cee nekk ku ne war nga ko bàyyi sa morom muy sa soxna muy sa keneen ba ci sa soxna dugg ci wanag wi nga dugg ci kon nit ku ne am nga benn sutura benn privé boo xam ne yaa ko moom loolu it ñu di ko ci bàyyi xel sëñ Lamine ak yu baree bari yoo xam ne daal xam naa ne dalul teyul sama xel waaye lor yi moom bari na lool daanaka mën nga koo méngaleeg téléphone léegi ay loram mën naa dugg ci loru réseaux sociaux yi ndax ñooy bokk gannaaw bi nga xamee ne wax nañ la li nga xam ne ci internet lay jaar waaye li dul jaar ci internet di jaar ci réseau normal bi loolu dafa bari lor mooy nga toog ak nit muy wuyu ku fi nekkul loolu defe naa bu fekkoon ne tey jii dinañ def ay nas joxe teggin ni ñu lay wax naan la boo demee ba ci nga dem ci service ñu rang loolu ba nga àgg keneen toog fële woote ñu defal ko la mu bëgg loolu dafa bari nag ci xeetu banque yeeg yu mel nii loolu duy teggin téléphone duy teggin ci téléphone yi defe naa di yor sonnerie gu xumb goo xam ne maanaam ñëpp ngay sonal bokk na ci duy teggin ngay wax ca kaw booy téléphoné ndax téléphone yu bari dañoo xamul ne micro bi mi ngi ci suuf booy wax tuuti da koy ful kon daanaka jërul wax ci kaw soriwut ak micro yi bari na yuñ ci mën a lim
li ci gën a kii nag mooy tubaab bi def nañ ci ñi ko liggéey boobu def nañ ci boo seetlu bouton bi ñuy wax jees booy dugg ci jàkk mën nga koo bës rek da koy bës téye rek day nekk silencieuse waaye jàkk yi dañuy bind tere nañ ko fi yor téléphone buñ noddee ba noppi di ko wax loolu lépp suñ xamoon teggi ni téléphone mënees na ko ci bañ a def dem ci jàkka waaye nag dem ci ay armeel di ko photo di ko filmer góor gu mëne bari na njariñ leer na ma ne bu fuqahaa yi jugaatoon dinañ aramal loolu ndax ñi ngi tere jigéen muy def yenn yi ci armeel kon rawatina nag koo xam da ngay ñëw taxaw bokk ak la ñuy def ñëpp da ngay ragal da ngay tiitali fekk daanaka da ngay wàññi xorma dem ci néew foto ko woyefal ko te foofu bari la bu ñu war a jox xorma yooyu yëpp ñu ngi koy def ci téléphone yi yii day jaar ci réseaux sociaux yi lii day jaar ci am na nag li ñuy wax léegi live nag moom nga xam ne moom da nga koo sañ léegi daanaka yàgg ko yor ab télévision yéen a yor saa su la neexee rek mën ngaa diviser àdduna bépp di xool mën nga broadcasting maanaam diviser ñëpp gis loolu moo war a gën a wattandiku da ngay dem siyaare ji sab sëriñ wala dara def live ñëpp di gis da ngay def loo xam ne doo tàggu ña ngi koy defal yooyu jar na di wattandiku bu baax ñëpp xam nañ ne bari nañ njariñ live bokkoon na ci duruus yeeg yu bare bari yu ñu mën a def waaye dafa am ay loram man daal yooyu laay yi nga xam ne nee naa la lii bu fuqahaa yu jugoon dinañ ci waxaat maanaam yi may seetlu man rek nga di ko seetlu yow sëñ Lamine loolu laa yaakaar rek la ñuy waxtaane waaye du sax loo xam ne dañoo mën a taxaw ne defe naa kuñ ko wax sa bon sens wala sa xel mu neex dana la wan ne lii rafetul man daal yooyu laa jotu seetlu yi ngi ci indi am na solo lool ndax xam nga suñ boroom day wax ci alquran istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ila axiril aaya maa laysa lakum bi ilmun wa taxsibuna hayyinan wa huwa indallahi asimun xam nga loolu daanaka rek boo koy xool moo dëppoog di partager dara rek waaw ndax yaa ngi woyafal di jokk jolaate tas ko ay junni nit di ko gis waaw tudd nga ci lu am solo itam ci wàllu maanaam ni raqib ak atid mel am na su fekkoon ni ragal yàlla gañ jàngale woon rek ne boo gisul yàlla itam na nga ko ragal ba jàpp ne yow jamono yëpp mi ngi la ne jàkk di la gis fekkoon ne loola nit ki doon na teewlu loolu xam ne lu mu def ñi ngi koy bind mu bàyyi xel donte bàyyiwu ko xel ci malaaka yi tam mu bàyyi xel ci moroomi nitam yi nga wax ne disque dur bi maanaam mi ngi enregistré te it nit am na possibilité share diggante téléphone ak téléphone ngir gëstu ko bu yëgoon loolu moom dina bàyyi xel loolu bu baax a baax kon nga xam ne ak ñàkk xam a ngi ci goo xam ne nii nit mënoon na koo xam bu ko ñàkk gam ko ñàkk xam moo tax mu woyafal ba sañ cee def lu ne te fekk mën nañ koo defal mën nañ koo gëstu mën nañ koo yëddu mën nañ koo enregistré te it mën na cee def image yoo xam ne nii ma ngay des ca disque dur ba ëllëg téléphone bi réer kaneen jël ko moom xam nañ koy génne ko tasaare ay ayibam te loolu musiba la yonte bi sallallahu alayhi wasallam jàng nañu man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut waaw nga xam ne kon mbir mi su fekkee ne lu bon la nga jot ko yaakaar naa ne kon maanaam tasaare ga moom wóorut yow boo noppi ca rek waaw xayran aw liyasmut waaw xool ko wala nga waaye bu ko tasaare bu ko muy lu am solo waaye nag sëñ Mourtala am na laaj bu am solo boo xam ne nii ak laabiire lay doon ci ñi nga xam ne nii bëgg nañoo moytu waaye xamuñu ndax yow informaticien nga maanaam ni nga xamee yëf yi ñu baree bari sama classe gi xamuñu ko léegi ñi nga xam ne nii moom yor téléphone dong lañ ci xam boo leen doon laabiire ñu ne leen fii yam leen fii te bu leen jàll loo leen di wax. ni nga xamee ne boo yiwee looy def mu doon lu yiw daanaka jarul sax ngay am foo ci yam gis nga boo ko di jëfandikoo bu baax wallaahi lan seen dojo bokk na ci li nga wax léegi muy lu am solo gis nga jéebaane lu bon yaa mooy li ci ëpp luñ ci def nit ki day yaakaar ne sax partager lu bon sax dama ko jëlale mais jéebaane lu bon moo yées ndax ni nga koy tase da nga koo xamut te ñii dañ koy jéebaane boole ci bu ñu ko partager dañuy dem ci seen numéro yi WhatsApp di leen ko yónneewaat loolu mooy li nga xam ne moo ëpp lu muy tas ak fekk aw ay woo xam ne nii concerné wu la yow nga di ci jël position jëlin woo xam ne nii daanaka rek day des ba faaw ak it wax ci saw naqar woo xam ne mën ngaa féex seet li la naqari nga daan ne damay ñëw daal di jébaane leen diw ak diw dem ci maanaam ñaar moo fi mën a nekk
bu fekkee ne yow da nga amul yoon woo mën a dem te wax la naqari suñ borom mi ngi gis mi ngi jërul def yooyu ba mënta faje ci yoon wi ñu la may mais ji ko yokk di tas di yàq ay der yoo xam ne doonte dëgg la yaa ngi xamal xale lu ñu xamutoon diw def na nangam def na nangam loolu mooy li nga xam ne wallaahi laasim ku ko mën a teet da nga mucc téléphone léegi nag mu des nag li nga xam ne moom nga ci xamul mooy bokk na ci mooy yow lii ngay jëfandikoo ak koo mën a doon yaa ngi jaar ci serveur jàmbur yaa ngi jaar ci muy borom ñi moom ñi koy joxe ci réew mi te ñooñee dañoo am loi ñu respecté waaye am nañ possibilité loo xool wala loo laal ñu xam ko waxuma laa nag yàlla ñooñu rek boo doon kilifa nga ak ku mën a doon am nañ loo xool tey ji mën nañ ko xam réseau boobu ngay demit jërul wóolu loolu ndax moom it li nga gëstu sax yow boo ko laajaatee mu wan la ko bokk na ci mooy nga di ko jëriñoo lew maanaam bu ci dugg ci loo xamul ba tax na ngay juum di wane loo wërtu wala nga wax loo xam ñetteel bi mooy maanaam ñu sóoraale yàqum xaalis mi mu àndal ndax it di jënd crédit rek muy dem rek di ko jëriñoo loolu gëw ma ne maanaam ñu utiliser ko ak modéré daal maanaam yemale ko ndax yàq it baaxut bari nañ njëriñ lool nag moom ndax njëriñ yi ñiy jàng la ëppal njëriñ léegi soxlaatul wenn làkk daanaka ci làkk yi ñuy bind suñu làkk wi dañ ko bindagul waaye wenn làkk woo ci am rek dañ nga ci réer lépp loo xamul boo bësee ab bouton laaj ko mu wax la ko loo xamul rek aw photo sax boo ko tiimalee ne ko lii lim doon mu wax la ko léegi loolu ñu bari xamuñ ko am mbind boo ko jëloon tiimale ko téléphone bi mu ne la mu seet làkk wa nga taamu ci làkk yiñ nangu mu ne la làkk wi lii lay firi dictionnaire yi maanaam barab yi wute yi tukki te demewu fenn lépp lu ci nekk ci njariñ dafa baree bari ba léegi dencukaayu waññukaay bi ñu ko def maanaam daa bari njariñ yi nga xam ne njariñ yi kenn mënu koo wax njariñ yi it mi ngi aj ci yow ni nga koy jariñoo rek waaye na nga xam ne ñi koy liggéey ñaare dañuy sóoraale njariñ yitte nit ñi yitte yi nag ñi ngi ko tàmbalee ca ña ëpp ay yitte muy tubaab yi nga xam ne ñoom dañu yori entreprise yu mag ñooñu lañuy njëkk a sóoraale kon yow lépp loo bëgg rek ci wàllu nosu organiser sa dund mi ngi ci boo am na lu ñuy jëfandikoo agenda bi lu am solo ak lu ñuy jëfandikoo réveil beeg yooyu mooy yi nga xam dafa banal waaye dama ne la dafa bari njariñ ba nit dina ko xëy di toog te xamul naka la amee njariñ waaye kuy jàng te kuy jàng du weesu mukk maanaam ñun ñëpp ay jàngkat lañ amul daal loo war a jàkkaar loolu la xamu ko xasida yi te jëy ji gaa ñu baax ñi bind xas di ko yéegal tax na ba loo ci laaj soxla boo gëstee mën ko ci am muy nas bu français arabe loo ci mën a bëgg mën ko ci am waaye mën nga cee firi lim doon alxuraan lépp mën ko ci xam barab sàngam réewum sàngam ñaata nit lañ ban heure a jot waxtu sàngam xam ne kon loolu dafa doon njëriñ loo xam ne bu njëkk da nga daan wut ab jàngalekat mu jàngal la ko léegi nag ñëpp lay jàngal waaye li may métti nii sax ci wàllu wér-gu-yaram mooy lan soo ko xamee nga laaj ko dana la wax liñ ci ba xam jar na dem sax docteur loolu nag duñ ko digal ñëpp waaye dama ne ko amuk yeewu mën nga ko booleeg sax xalaatu docteur maanaam daal sëñ Lamine nit ki daal bu yoree ak ñawam war nañoo xam ne dañoo jël njariñi àdduna bépp lëkkale ko fa jël lor yépp it daanaka lëkkale ko foofu maanaam lépp lu baax boo amee benn jihaas muy ordinateur wala téléphone mën nga jàkkaarloo ak moom di ko gis ni nga xëy di jàkkaarloo Kaaba ga bul fàtte ne même webcam gi am na Touba mën ngay jàkkaarloo sax Touba waaye noonu nga mën di xoole lu bon noonu nga mën a lépp lu bon mi ngi ci lu baax mi ngi ci njariñ it mi ngi ci kuy jàng ingénierie loo bëgg mën nga koo gëstoo foofu dalay jàppandal sab dox kon koo xam ne ni daal yaa ngi jël waxtu bari di ko ci def na nga ci sóoraale waxtu bi nga xam ne dalay yokk mu yokk la fa yàlla amatul téere ñun bañ daan jàng li ñuy daj ci abbi téere ki jëndi téere léegi soxlaatoo téere léegi da ngay cliquer nga am junni makta ba da sax doo mën a lire far téere boo soxla ci làkk woo ko bëgg léegi am na daanaka kon njariñ yi kenn xamul nu mu toll na nit ñi gën a seet njariñ yooyu gën a xam ne réseaux sociaux mooy dem seeti diw rek bala ngaa seeti diw nag na nga nekk ci li la war a nekk maanaam jariñoo ko rek dem di seeti nit rek daanaka defe naa di ko jariñoo lu yokk sa am ak sa xam-xam ba jar nañu boole ko ci njariñ yi moom daanaka rek da nga naan ma lan moo ma wax la ko waaye mën naa ma lan moo ci nekkul lañ mën a wax kay tabax mën na cee jànge nu ñuy tabax nangam ba ci ñi ami métier seen métier yooyu maanaam mécanicien mën na cee xool moteur bi ni ñu ko defaree lépp def nañ ko ci ab tailleur ab maçon nu ñu tabaxee sëñ la bi demal ci YouTube rek wala dañ lay won cours bi jàngal la ko yow mii di ko jariñoo sax nuñ koy jariñoo bul fàtte ne boo ko laajee ñu wax la ko nu may jariñoo téléphone bi
damaa yor ka téléphone bu bees nu ma koy jëriñoo bindal tur ba bind ci làkk yi nga xam ne làkk yu siiw la nu ma koy jëriñoo comment utiliser sa nangam comment nu may jëriñoo bu dee anglais nga how to use nangam dala koy wan la ko ci image wan la ko ci vidéo loolu njëriñ la loo xam ne xaw ma bokk ci man na nga am benn làkk woo man rek wolof bi nag yàlla def na ñun dañoo jëlul wolof codé ko dugal ko loolu kilifa yi jàng gouvernement beeg ñoo ci waroon taxaw waaye loolu bu ñu ko defoon daanaka xam-xam ngay dale waaye bis boo amee li ñuy wax arabe français anglais làkk yooyu boo ci am benn lépp loo bëgg a laaj bis boo ko laajee mu wax la ko nu ñuy jullee dina la ko wax dana la koy wan ab photo wan la ko vidéo bindal la ko nu ñuy jàppe dana la ko bindal watal ne nu ñuy jàngee Alxuraan sax dana la ko wax teggi ni fu Touba féete fu Màkke féete ñaata nit dëkk Touba damaa am sama ndigg day metti nga bind ko ci làkk yooyu mu ne la juróom benn yi benn la ciy war a doon boo demee da nga déglu docteur bi daana ci wax benn kon sama liggéey bii kat dañ maa indil oto xaw ma ba xam lii mooy seen wala nangam ñun ñi bu ñu yóbbu suñu oto dañuy njëkk a laaj Google ak yoom ba noppi dem déglu da ngay gis ne mécaniciens yi yéenay bokk lu ngeen di wax day tax nga gën a xam li ngay xam rek kon daanaka amul luñ ci dul xam liggéey yi ngay def fi ne ñun booy dem ci marché yi ngay liggéey nii ingénieurs yu mag yi daanaka duñ la raw ndax dañuy ñëw nga ne nu ñuy defee implantation de chantier yooyu yëpp da ngay dem jàng ko yow ba xam ko ci benn 30 minutes lu ñuy wax tutoriel vidéo tutoriel lañ ko nga xam ne daanaka dañ ko def ngir jàngale def nañ ko nag ci lépp waaye noonu mu amee ci image photo noonu la amee ci nag noonu dem léegi li gën a yéeme ab photo da nga koy jël xamul doon nga ne ko lii lu mu doon photo bi mu wax la ko boo ko photo rek léegi danaa la lii ab téléphone la wala ab oto la wala nangam lu kii maanal loo xam ne ni man am na barki dem rek ku mu yónnee photo boo xam ne damay jaay oto xam naa mu yónni ma oto waaye site bi mu jógee dama ko xaw a làq mais damaa dugal laaj appareil ne ko da ko photo bii fu mu jógee mu won ma site ba mu jógee ma doog a xàmmee site bi te loolu appareil yu bees yi yëpp ñoo ko am sëñ Lamine Touré sax bu doon benn personnage bu siiw te dëgg la ndax YouTube xam na la boo dugaloon photo mu ne la kii mooy kii représenté al Azhar nangam ak nangam kon ci ni nga koy jëriñoo ci sa liggéey amul lenn loo koy laaj ci sa liggéey ak liggéey boo mën a def nga tàmbalee ko ci jàngale Alxuraan ak kay naawal avion yi amul liggéey boo ko ci du laaj ñoo xam ne ña ko yor ña ngi cey séddale ndax yow fi ne ku ne dalal nga ko fii mu am vidéo bul fàtte ne ci gëstu yooyu ci titrage bi rek la soxla booy semee sëñ Mourtala def na fi nax ju ba mu jeex nga xam ne nax ju day wolof waaye bu fekkoon ne sax ci làkk tubaab la wala dara ñuy gëstu ñëpp dañ koy am noonu la ko ñu bari defe ci àdduna bi kon amul lenn loo xam ne da nga ko jël muy lu am njariñ nga laaj ko ca na nga ko war a laaj du la tontu loolu nag yaa ngi koy tàmbalee ci sa yaram wuy metti ci yére yi ngay sol ci ni ñuy soloo nu ñuy lekke lu ne mën nga ko laaj waaye noonu la safaan ba melit da nga ko laaj fu ñuy defee lu bon fu barab yi kii mënukaay yi nekk ni nga koy laajee fu restaurant yaa café noonu nga koy waxee li ci kon ñu xam njariñ yi te jëriñoo njariñ yi te jël suñu waxtu wi maanaam di ko jëriñoo ci lu am njariñ man de wax dëgg yàlla bi ma nekkee fële doon fa wuti daan doole ba ma demee tubaab yi ñoom ñoo ne ñu yéen suñ dëkk bi ku fi def juróomi at dañ lay formé ci loolu lañ ñu formé ñun maa ngi ñu ma dëkkoon ñëpp ku ne tànn mel ni métier ma tànn information waaye ba ma ko defee ba noppi la ma ca jàng ba ñu ma jàngalee ni ñuy gëstu ni ñuy recherché daanaka doo am xam-xam boo xam ne daanaka def banque sax da nga koy defal sa bopp daanaka lépp loo laal daal sëñ bi tamit boo demee ci Google ne ko nu ñu koy defee dana la ko wax boo amee fit nag mën nga ci def nu ñuy fayee ci internet nu ñuy nàngam nu ñuy dawale oto lu ne mën ko ci xam jariñoo bi nag leneen la kon njariñ ñi daal kenn xamut nu mu toll waaye nag li ci gën a bon daal mooy ñi nga xam dañoo jàpp ne Facebook daal ak réseaux sociaux rek ñooy internet ñooy li ñuy wax mooy njariñ yi loolu mooy jokkaloo bi am ci diggante nit ñi nag li ci ëpp ci li ñuy def ci njariñ nekkul foofu waxtaan lañ fay def njariñ yi ñu ngi def ci yeneen kon ñuy wër njariñ yi te di ko jariñoo boo xam ne lenn ci suñu waxtu benn tiers la ñuy def loolu ndax socialiser ma dund ak nit ñi lu baax la day yokk dund ak itimaax day indi jàmm waaye nag bala ngaa naan ne fa da ngay am jàng xam-xam wut loo dundee donc di ko jëriñoo loolu daal laa ci xam. incha allah li nga wax moom kenn mënatu cee teg dara am na phrase boo wax léegi boo xam ne tënk na lépp mooy da nga wax ne suñu borom daa jël lu baax lépp ak lu bon lépp jaxase leen teg leen ci mi ngoog wa aaxara sayyi'an mi ngoog léegi jël lu baax li teg jël lu bon li teg léegi nag des na yow nga ràññee lu baax li jël ko te bàyyi lu bon
defe naa Sëñ Tuubaa lam ñu jàngaloon mooy yéenew yiw waxu yiw jëfu yiw ñett yooyu yéenew yiw waxu yiw jëfe yiw ndax lépp mi ngi dellu ci ñett yi rek yéene ak wax ak jëf su fekkee nag lépp looy yéene nga ndax bala ngay ne naam ne fa bala ngay jël téléphone bi di search dara da ngaa yéene dara loola nay lu baax kon te bu dee lu baax da nga ko def bu dee lu ñuy wax itam bala nga ko caa wax muy son wala muy lu mën a doon da nga yéene jëm moo koy lal nga doog ko wax kon waxu yiw yéene yiw waxu yiw jëf yiw mooy la ñu Sëñ Tuubaa digaloon la nga xam ne nag mooy wax nga ko ci sa wax léegi tasaare lu bon inna lasina yuhibbuna an tashia al fahisha fi lasina amanu lahum asabun maanaam kii nga xam ne day jël lu bon di ko tasaare suñu borom mbugal mu metti lu ko dig kon looloot nit ñi seetaan war nañ ko ci xam ba nga xam ne lépp luñ jëlati muy ab vidéo wala muy son di ko jéebaane bu dee lu bon rek yow su fekkee jot nga ko na yam ci yow nga bañ koo jéebaane waaw mooy li ñu waxoon rek xayran googu rek waaw awliyasmut mooy nga noppi ca bu ko jàllale mukk loolu lu am solo la kon Sëñ Murtala yow li nga maanaam day àdduna soo xam ne nii kenn mënta wax nombre de possibilités yëpp li ne teew ci sa xel rek nga wax waaye lépp lu baax mi ngi ci lépp lu bon mi ngi ci lépp luy njariñ mi ngi ci lépp luy lor mi ngi ci lépp loo xam ne nii ku ko topp mu jural la xam-xam ma nga ca waaye lépp tam loo xam ne nii safaan ba ma nga ca kon daal maanaam le bon et le mal waaw la mi ngoog ni mu bouleversé ni mu jaxasee suñ dund gi ba nga xam ne da nga dégg ñu naan léegi nit ñi daay dund bi daa yàqu ñii di xeeb seeni sëriñ di ci nàngam ñu xam ne day lu bees loo xam ne suñ borom mus fee jóg di ñu fuglu waaye dañoo am lu bees loo xam ne nit ñëpp ay fuglu seen morom léegi rajo ba mu fii doog a am rajo yi bi muy doog a am Sénégal 96 gi rek rajo yi tàmbalee bari ñi dañ daan woote di saaga ñii di li ñuy dégg neexu leen ndax benn rajo lañ tàmmoon dañoo tàmmoon benn rajo muy xibaar di nëbb li ëpp ci liy xew am rajo yi fi nekk nag léegi lu jot ñu wax ko waaye weesu nañ loolu defe naa ay rajo yëngalatul réew mi ñi ngi toll ci nag ay réseaux sociaux lu xew am na ci ñoo xam dañ ciy saaga ñu ci bari kumpa ga leen yóbbu naan ma dem xoole kii saaga bu ñu saaga daan ne kii ñeme na lii kii de réew mi yàqu na dara yàquwut li koy siiwal rek moo fi nekk mais kay saaga mosu fee jóg yi fi am yëpp mosu fee jóg daanaka siiwal gi nag lañ war a ku ne dal xam ne lu bees la lu am bu mu tax nga ne réew mi gën naa yàqu bu mu tax ngay xeeb say kilifa bu mu tax nga yaakaar dara am na léegi dañoo tax ba kum neex nga jóg wax ak nit ñi te bu njëkk da nga daan doon kilifa ñu doog laa jox rajo léegi ku ne rek mën ngaa yëkkati ñëpp ne déglu la léegi nag am na ci ñoo xam ne lu ñu yëkkati mënuñ leen a déglu lu dul ñi koy tas maanaam amuñuy xarit amuñuy numéro amuñu contact yu doy yu ko mën a jokkale ci nit ñi koy tas donc ñoo ko fa yóbbu kon ku ne na nga fexe ba yóbbul bokk ci ñiy may nit bës li ñu naan bës maanaam nit koo xam ne nii la koy tax ñu siiwal ko rek wax ju ñaaw waaye bu doon wax lu rafet rek kenn du ko dégg su fekkoon ne daa noppi ni rek kenn du ko dégg loolu laa ne la mooy li nga xam ne ku ko bëgg a faj foofu ngay tàmbalee bu njëkk ab rajo RTS a fi amoon rajo yi am waaye rajo yi la ñuy am ñay tas ay xibaar dañoo bari ba daan tas yu bari yi xew loolu bouleversé woon nañu tuuti mais weesu nañ ko fi ñu toll nii nag ñu ngi ci individu bu nekk nit ku nekk mën ngaa xëy tas la neex waaye mën nga koy tas it te doo am sa xarit yu doy yu ko xool kon nag yow bul bokk ci xarit yi koy yaatal ci yeneen xarit képp koo xam ne daal lii nga gis nga rafetul téye ko sa bopp boobaa dana tax ba bokk ci li yàq société bi li xew nga xam ne lu waay jóg saaga say kilifa saaga say nangam ñu tas ko te yow léeg-léeg nga bokk ci naan xoolal kii li mu wax rek fekk yaa bokk ñu koy tas loolu mooy li nga xam ne mooy lii faj problème bu njëkk bi bul gis lu ñaaw mukk di ko tasaat bu ko ñaawlu ci réseau bi ñaawlu ko ci sa xol waaye bu ne xool leen li lim ñaawee loolu moom seetlu naa ne ñi koy tas ñëpp loolu xoolal kii li mu wax bu ci bokk loolu la laa am man loo yaakaar ne bu ma koy laabire mooy ñu xam ne li muy bees nii mooy nit ñi seen façon d'exprimer mooy ni ñuy wane li nekk ci ñoom ñoo bari waaye nit ñi niñ mel mosuñee jóg ña baaxoon ña nga doon baax ñi sàggan ñi lañ mas a mel dañoo am moyen yu ñu amutoon rek kon bu leen kenn dimbali ci tas ko. loolu moom damay fàttali aayab alxuraan bu suñu borom ne inna lisina jaa'u bil ifki usbatun minkum waaw laa tahsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum ca xisa boobee nga xam lam ca teg li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi ku nekk lam ca gàddu rek nanga ko tase kem bàkkaar bu toll noonu nga ko am wala si tawalee kibrahoo nag mooy ka ko sos moom ka ko njëkk a jëf
waaw minhum lahu asaabun atim xam nga kon alquran day mel ne nekk andi na lépp kon mbokk yi loolu mooy émission bu am solo bi nga xam ne nii ñëwoon nañ fii ci kër sëñ Mourtada Kébé doon ko jël si ci moom ngir xam guñ xam ne moom wàllu googa la jàng mën na caa laabiire loo xam ne nii mbokk yëpp dañ ko mën a jariñoo ñu ñëwoon fi seet si ko muy waxtaan wu am solo ñoo àndoon ko ak moom di leen dig daje ba beneen yoon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.